mu ne wasafi li yaqasati wa naw mi wa suxli xayri jaalibaati law mi yow yàlla wasafi maa ngi lay ñaan nga sellal lii ñixal ma yaqasati samag yeewu wa naw mi ak samag nelaw waaye wa sux yàlla na nga màng li xayri mu jëm ci ku dul man jaalibaati law mi lépp loo xam ne day bijji ak yeddaange de mu ne wa harakaati yecc xalan wa sakanaat laka ahaba min jamil hasanaat mu ne yow sunu baram wacc xalan yàlla na nga def harakaati sama yëngutu yëpp wa sakanaat ak sama dal yi lakka ñeel la mu jëm ci yow képp waaye nag ahaba muy li nga gën a bëgg yow yàlla min jamil hasanaat ci mboolem yu rafet yi nga xam ne say jaam danañ la ko defal de yow yàlla waaye nag loolee bu xasee am bi xëyri afatin ci luru benn gàkk-gàkk bu mu ci dugg wa xayri kadri ci luru benn nëx-nëx di ci dugg yaasal baraya yow yàlla mi nga xam ne yaay borom bindee fi wal xadaa ak dogal ba wal xadaa ak atte ba wal qadri ak dogal ba wasalli ya rahimu bi taslimi ala allati baasta sa taxlimi wasalli yàlla nga dolli xol ya rahimu yow yàlla mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la soob ci àlaxira bi taslimin gu ànd koog dolli góolu ala allati na nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne baasta yónni nga ko sa taxlimi mbir moom muy borom ak jàngale sallallahu alayhi wasallam mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga julli tey sëlmal yow mi nga xam ne yaay xool ñi la doon jaam fii ci kaw suuf nga leen di natt ñu koy muñ bu yomal xiyaame nga dugal leen roof leen ci sa biir yërmande ja yàlla nañ ci yàlla boole mu ne kooku sayyidina mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad wala ali salaatu bi ne ñëw ba ci waa këram wasama bi ak saabaam ya fii xaali fii ci dina wal maali ak delluwaay ba te muy ëllëg yomal xiyaam